أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وما بكم من نعمة فمن الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq di ñaan yàlla tabaraka wa taala yal na yàlla boole ñu nangul seen émission jataayu daara yi di amee fii ci Shabiba TV tey ñu ñëwaat fii ci daara ji nga xamante ne bi mooy daara Serigne Bachirou Dieye fii ci Géejawaay fekk si fi sunu baay fekk si fi sunu sëriñ muy Serigne Hady Dieye ak njabootam tabarakallahu ni ñu leen ko digee woon fu daara nekk dinañ fa jéem a dem xool li borom daara ji di dund ak waa daara ji waaye fesalit liggéey bi nga xamante ne bi moom la borom xam-xam yi moom la nit ñu baax ñi moom la ñi nga xamante ne bi ñoo gën ci nit ñi ci ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe li ñuy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wàllu alquran tey ñu fekk si sunu baay comme ni ma leen ko waxee léegi sunu sëriñ mu yàgg lool muy Serigne Hady Dieye ñu bàyyi ko mu nuyoo ak njaboot gi incha allahu rabbi bu paree rek ñu dogu jublu ci waxtaan wi incha allah Serigne Hady salaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. alhamdulillahi alladi bi ni'matihi tatimu salihat. ñu ngi leen di nuyu yéen mbokk yi nga xam ni yéen a ngi nuy déglu ak di nu gis di ñaan borom bi yàlla na fekk leen ci jàmm te bàyyi leen ci te yàlla na nu yàlla may wér ak wérle ñu doon itam am mbégte lool ci dalal gi nga xam ni moom ngeen nu dalal di ñaan yàlla na seen télé bi gën a jëm kanam te li ngeen ci soxla lépp yàlla na yàlla def ci lu ko ëpp ci tasaare gi lu baax ndax lu baax rek mat a tasaare te ci ngeen taxaw yal na leen ci yàlla dooleel yal na leen yàlla kàttanal te yal na leen jàppale ba seen yéene jëpp yàlla def ko ci ak lu ko raw ci lu ëpp seen njort waaw loolu daal la ñuy këppi nag incha allah. jërëjëf mbokk yi mi ngi noonu kii mooy Serigne Hady Dieye mooy kilifa gi nga xam ne moom la ñu fekk si tey fekk si ko fii ci daaraam daara ji nga xamante ne bii mooy daara Serigne Bachirou Dieye fa tabarakallahu waaye nag ñu fekk si fii ñi nga xamante ne bii ñooy ay njabootam ñu koy jàppale ci daara ji li ma ci xaw a jaaxal rek mooy ñaari sant yi ma fi fekk si xam naa ni tey moom daara ji ma mës a dem daan naa fa tabarakallahu waaye tey xam naa ni du mën a nekk ndax ab saareen laa fi fekk ak jéeyeen xam naa ni bu fi dara nekkee bariwul kon tabarakallah li ñuy njëkk a laaj rek ci daara ji Serigne Hady daara ji lan mooy sababu sos ko. sababu sos gi day mooy rek jéem a liggéeyal borom bi subhaanahu wa taala ci téeréem bi ndax muy suñu warugar woo xam dañ ko mas di bëgg mas di ko ñaan yàlla bañ nekkee ca daara ji ci Fass ci kër Sëñ Hady loolu lañ mas di ñaan yàlla suñu métier doon def alquran ci dënnu doomi jullit yi loolu daal mooy loo xam ni si yàlla jàpp ñu ngi ci nag di nam na bi waaw ñu ngi ci daal di nam na bi loolu daal mooy yéene ji daal mooy yëkkati téere borom bi subhaanahu wa taala ndax ñu bokk ci ñi nga xam ni si ñu ngi koy liggéeyal ndax moom nee na moo koy wattul boppam ñu ñaan yàlla mu boole nu ci ña nga xam ni si ci ñoom lay jaar ba wattu ko loolu daal lañ doon mooy suñu yéene daal incha allah. daara ji ban mën nañu xam ban at lañu ko sos ak bi ñu ko sosee ak léegi ci fan la toll waaw ñu ngi ko sos 1990 lañ ko sosoon waaw booba nag wàcc ñibbi rek la woon maanaam externe rek la woon waaye bi ñu demee ba 96 ci la ñu tàmbali na def ñoo xam ne dañuy dëkk waaw moo fi ëpp fi mu nekk itam donte am na ñuy wàcc di ñibbi waaw loolu daal ci la ñu nekkagun waaw. daara ji taxfiz la dañu fiy mokkale. waaw moom na mokkal taxfiz rek la amaguñ taalim amuñu taalim taxfiz rek la ñi mokkal dañuy mokkal rek buñ mokkale rek daal di dellu waaw ci lañ tolloogun fii ne amagun nañu daal téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñaar moom mokkalagun nañ fi waaw waaye ku ñibbi ku mokkale day daal di ñibbi rek incha allah.
téeméer ak juróom-ñaar fukk ak waaw ñaar fukk ak juróom-ñaar téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñaar ci ay xale yoo xamante ne bi mokkale nañu ci loxoom tabarakallahu loolu yàlla na yàlla fay ko ndax liggéey bu rëy la tamit yëg nañu ni daara ji internat la waaye ku mokkal rek tabarakallahu da ngay dellu ci say mbokk mën a dem defi leneen am na ci sax ñoo xam ne dañ fiy jaare ñoom it ubbi daara comme yow. waaw am na ci kay waaw am na ci ñu xam ne am na koo xam ne fii sama jarbaat la woon fii la nekkan ba tey sax ci kër gi la ne day dem ci daara ji am na ñeneen tam ñoo xam ni nekkuñu fi waaye ñoom ñu nga seen kër waaye foofu lañ ubbi daara am naa ci 3 ba 4 ñoo xam ni ci ñu nga ci daara waaw. macha allah daara ji seen programme nan la ban heure la ñuy jóg ak njàngin mi nan ngeen di fexe ba xale yi kenn ku ci nekk li mu war a jot ci mbindu bés bi mu jot ci. waaw ñu ngi jóg bu ñuy tàmbali ñu ngi tàmbali yeewu 4 heures la ñuy yeewu fekk na ci ngoon maam fii ne bu ngoonee dañu jublu ci ñëpp jël seen bind topp ko ba man ko ok bu ñu wàccee bu 6 heures bu ñu tàmbaliwaatee jàng nag tàmbali jàng mokkal bu koy fajar ak jàmm nag ñi ci ëpp tari ca ñi ci tariwul bu ñu xëyee teel a tari bu ko defee jàng seen boppi saar ak seen nafar bu koy nag jëlaat bind ci ngoon gi incha allah loolu daal la ñuy kafi na incha allah. kon daal bu ñu yeewoo 6 heures. 4 heures la ñuy yeewu waaw bu ñu yeewoo 4 heures bu ñu demee ba 7 heures mooy 10 ñu noppalu ba 8 heures ñu tàmbaliwaat ba 12h30 waaw ñu soog a wàccaat ba 3 heures ñu soog a gontaat waaw. te dañuy jàngaat guddi gi. waaw guddi gi moom bu ñu jàngi ba timis rek la ñuy yem waaw bu 6 heures ba timis bu timis jotee rek ñu bàyyi ñu. macha allah. kon loolu programme la bu xaw a diis ndax 4 heures ba tabarakallahu timis ku koy dund di nga xam ni rawatina ci wàllu jàng ak jàngale kon loolu liggéey bu diis la waaye ñi ngi ñaan yàlla tabaraka wa taala yal na yàlla woyofalal lañ yéen bi ba comme alquran dafa diis te dañuy ñaan mu gën a diis ndax dara woyofu ci waaye yéen ñi koy jàngale yàlla téyal leen ba du ngeen yëg diisaay booba incha allah effectif bi ñi nekk fii ci xale yi nan la ñu toll. maanaam ñëpp daal boo koy seet dana war a mat juróom-ñett fukk ak juróom-ñaar wala juróom-ñett am na góor am na jigéen jigéen ñi jege nañ fanweer ñi nga xam ñoo fi dëkk itam war nañu mat 4 fukk ak juróom wala juróom-ñaar waaw ci ay góor waaw. macha allah kon daara ju mag la nekkatul daara ju ndaw te tabarakallahu ku xam ni daara ni mu toll di nga xam ni am na lu muy soxla lu bare bari tey bu fekkonte ne bi dañuy wax ni daara yëpp daanaka mën nañoo wax ni ci ay jafe-jafe ndax daara moom du ci jóg tabarakallah waaye bu ñu bëggoon a xam lan moo ci kii bi dëggantaan ba nga xam ni ku bëggoon a def lu baax tey te bëggoon koo jaarale ci wàllu daara lan nga ci gën a soxla. waaw loolu day moom xam nga daara moom noonu la bindoo moom daara moom bu neexee rek dama bu neexee rek awul yoon waaw moom dafa war a noonu la bindoo ndax alquran ci boppam moo diis te it yoonu yàllaat moo jafe moo tax noo mën a def mu am ay aqabaat ay gàllankoor dafa daara nag moom barab booy jàngee te mu leew la nga xam ne bu weer dee kenn du la laaj daal loolu moom mooy suñu problème bi gën a rëy waaw gannaaw bu loolu weesoo nag xanaa lu jëm ci ñafane la ñuy mbirum dund ba waaw waaye daal location daal ak yi mbir yi daal foofu daal la gën a diise waaw foofu daal la gën a méttee waaw li ci des mooy dimbal daara moom loo indi rek baax na waaw loo indi rek baax na waaw xaalis baax na ceeb baax na suukar baax loo indi rek baax na waaw ndax dimbal la waaw. kon mi ngi noonu daara yaa ngi noonu ku nekk xam na yitte yi nga xamante ne bi moom la sëriñu daara yi di def ci daara yi kon ñiy def lu baax faayil xayraat yi ñi ngi leen ci woo ndax tabaarakallahu nit ñaa ngi fi di maye ay terrain ci ñoo xamante ne bi defalaguñu lislaam dara di leen may ay kër ci ñoo xamante ne bi soqliwuñu lislaam kon ñiy dundal lislaam di dundal daara yi fa tabaarakallahu ñoo ci gën a yey ñoo ko gën a yelloo kon ñi ngi ciy woo defkatu yu baax yëpp képp koo xamante ne bi
am nga yéene pour defal yàlla am nga yéene pour defal daara benn place a ngi boo xamante ne bi soxla na ku ko jox fu mu samp daaraam pour gën a mën a dundal diine ñu yëg ni am na ay concours yuy am ci international ak ci national ñu bëggoon a xam ndax yaa ngi ciy participer wala yaa ngi ciy dox ay jéego wala foo ci toll. waaw yooyu nag moom kii ndax xam nga comme gannaaw ñun bu ñi ci mën a bokk mooy ñoo xam ne si bu ñu wàccee da nga fay toog waaye boo xasee wàcc dem seen kër moom xam nga bu boobaa day génn suñ loxo moo tax ñun amaguñ daal ku ca bokk. tabaarakallahu kon mi ngi noonu mbokk yi Shabiba TV la seen jotaayu daara yi di wër ci daara yi di xam li nga xamante ne bi moom la ndongo daara yi di dund ak li sëriñi daara yi tabaarakallahu di dund ci seen biiru daara tey daara ji xam nañu effectif bi ni mu toll ci ay xale loolu benn nit kese mënu koo jàngale léegi nan nga def ndax da nga am ñu la fiy jàppale wala. waaw ñett ñi ñoo ma ci jàppale moom daanaka mooy ki yor daara ji muy sama doom Galaay Jéey waaw ak ñaari rakam itam ñoom ñëpp ñoo ci jàpp waaw ñun ñeent daal ak man nag daanaka moom damay toog daal jàpp ci maa ngi jàpp ci tari beeg yooyu daal waaye ñoom daal ñooy liggéey bi dëgg waaw ak seen bàjjen ba nga xam ne ci moom it mi ngi nii toog waaw saa ne kàddu tam dana dinañ ko bàyyi xel loolu lii la yàlla di wax ni wal baladu tayibu yaxruju nabatuhu bi izni rabbihi walladi xabusa laa yaxruju illa nakida fa tabarakallahu gis ngeen ni ay njabootam ñoo nekk ci daara ji kon njëriñu alquran a ngi ni moom it tabarakallahu terewul mi ngi toog ci biir daara ji di leen ci gunge di leen ci jàppale kon mbokk yi fa tabarakallahu lii la ñu leen andiloon ci Shabiba TV ci jotaayu daara yi ak daara ji nga xamante ne bi mooy daara Serigne Bachirou Dieye fa tabarakallahu ñu fekk si fi nag sunu Serigne muy Serigne Hadi comme ni ma leen ko waxee woon sànq yéen ñi topp émission bi incha allahu rabbi saa su ne alxamis bu jot ci ngoon di ngeen ko am fii ci Shabiba TV kon li nga xamante ne bi moom la ñuy tëjee suñuy kàddu rek mooy laaj ko wala bokk mooy laaj bi nga xamante ne bi mooy laaj bi mujj lan mooy hadaf bi nga xamante ne bi moom mooy moom nga am ci daara ji maanaam lan mooy yéene bi fan nga jëmee daara ji incha allah ak it li mujj mooy waa Shabiba TV lan nga leen di wax. waaw daara ji xanaa di ñaan yàlla rek am wér ba man cee taxaw bu baax niñ ci war a taxawe te mooy képp ku fi jànge la ngay jàng doon loo xam ne lu wér la waaw loolu daal mooy suñu kabin liggéeyal yàlla liggéeyal alquraanu karim mooy suñu bëgg-bëgg moom la ñu ñaan yàlla li ñu dese ci ak dund ñu def ko ci waaw ak suñu njaboot itam ñoom ñëpp loolu lañ bëgg ñu nekk ci Shabiba TV nag moom dañ koy ñaanal gannaaw biñ ko sante cant yi nga xam ne si am na tàmbalikaay te amul yemuwaay ndax wax dëgg jóge ngeen fu sori ñëw ba fii ngir jokkoo ak ñun loolu seenug baax ak seenug woyof ñu ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala distance bi ngeen dox yàlla na ko doon diisaay ci seen misaani xasanaat yawmal qiyaama yàlla nangul leen seen jëf boole ko ci télévision yu feeñ yi ndax gannaaw mi ngi yëkkati kalimatullahi yàlla na ko yàlla yëkkati moom itam te ngeen jàpp ci te góorgóorlu rek incha allah lépp dana baax incha allah ñu ngi leen sant fu sant amul àpp daal waaw ñu ngi sant kilifa gi les sant yooyu itam yàgg nañoo xamee dañoo gëy gise rek caam xam naa caam ji dama xam naa ni doy na waar daal waaye moom macha allah moom ñu ngi sant daal loolu daal daanaka waaw jërëjëf kon tabaarakallaa xam naa li ciy des rek mooy ñu bàyyi sunu bàjjen bi mu présenté daara ji tabaarakallaa lii la leen Shabiba andiloon kon du ñu def rek lu dul rek bàyyi sunu bàjjen bi mu présenté daara ji ndax ku wax daara xam ni faw jigéen nekk ci ndax mu mën ko jàppale bu baax kon li nga xamante ne bi moo fi am bu présenté daara yi bu présenté daara ji ba pare wax li nga xamante ne bi moo fi daw lépp incha allahu rabbi bu paree rek su fekkee am na ñu benn xale boo xamante ne bi mën na ñëw tëjal ñu ko ak alquran pour ñu xam ni daara ji it dafa làqu rek waaye mi ngi liggéey bu am solo ci alquran
ci wàllu njàngin mu set ci wàllu tajwid su ma waxee loolu nag mën naa cee doon seede ndax kii toog yoroon na ma fële ca Fass Touré jàngal na ma sukk ci ay mu jàngal ma rawatina it bi ñu dellu see fii ci Ndakaaru mu yoraat fii daara ci ku ñuy wax Alxaaji Njawar Njaay radiallahu anhu yàlla na yàlla yërëm ko yoroon foofu daara ba ñu bari falaa leen xamee ci ay ndongom ñu génnee ci ay loxoom mokkal ber daara comme ni nga xamante ne bi noonu la ko defee kon jàmbaarul islaam la tabarakallah dañu ñaan yàlla yal na yàlla gën a guddal fanam yàlla may ko wér ba li mu mébét ci alquran yàlla defal ko incha allahu rabbi kon ñu bàyyi sunu bàjjen bi rek incha allah mu ñëw présenté daara ji ak li nga xamante ne bi moo fi am bu ñu paree rek incha allah ñu tëj bismillah fa tabarakallah kon mi ngi noonu ni ñu leen ko waxee woon léegi dañ koy bàyyi mu présenté daara ji sant bi rek xaw a doy waar nag xam naa ni fi mu toll nii pour mu wax lu leer foog ñu tegal ko ci kanamam mburu wala gerte wala place ndékkikaay yi mu leen di gis kon ñu ngi koy ñaanal yal na yàlla may ko mu leeralal ñu te bañ fee tudd lu ñu yëfi saareen daal incha allahu rabbi kon soxna si ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziar. waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaat ñu ngi leen di fay. di leen nuyu bu baax di leen ñaanal borom bi subhanahu wa taala tànk yi ngeen ñëwee ba yi ngeen di delloo yàlla na ko yàlla def yiw di nuyu seen directeur ba ci ki gën a suufee ca place ba di ñaan yàlla yàlla na yàlla yëkkati télé bi yàlla na ko yàlla yëkkati ba ca kaw a kaw ndax képp koo xamante ni yaa ngi liggéeyal yàlla moom ci kaw ci kanam ci lu baax rek yàlla na leen yàlla fay. bu ñu bëggoon a xam rek programme bi nga xamante ne bi comme yéenay féetewoo ci wàllu waañ beeg yooyu fa tabarakallah ñu bëggoon a xam organisation wu daara ji nan ngeen ko organiser ba tabarakallah xale yëpp di mën a kii macha allah yéen ci ngeen di yëngu. waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu waa loolu de caameen bu taxaw toog di ko laaj moom sax day naqaree tontu waaye xanaa ñu wàkkirlu ci yàlla tontu la tuuti rek. waaw macha allah ni mu demee rek moom mooy comme ni nga xam ne noonu la ko kilifa gi waxee xale yi dinañ fexe ba bu ñu wàccee midi et demi dinañ noppaliku bu ñu noppalikoo ba 1h lu ci tegu rek ñu yee leen ñu daal di añ bu ñu añee pare daal di julli mën a noppaliku tuuti pour war a duggaat 3h xam nga xale bu yeewu woon 4h du matin di jàng wax dëgg yàlla day metti ci ñoom. bala ñoo ndékki sax 10h la ñuy génn ndékki bu ñu ndékkee 10h après ñu toog noppaliku ba et demi lu ci teguwaat rek ñoom ñu dugg ba midi et demi ñuy doog a wàcc xam nga kooku day laaj noppaliku bu ñu ñëwee nag ci waañ ci suuf wax dëgg yàlla dañ fi fekk yaayi daara yi sama kilifaa ngi ci suuf muy maam Khady Gueye maa ngi koy nuyu au passage di wax ni dañuy noppaliku waaye dañ fi fekk ay yaayi daara ñu tatakal leen dalal leen vraiment ñu noppaliku ba heure añ jot ñu añ comme ni ma ko waxee léegi bu ñu añee noppaliku daal di duggaat 3h loolu daal mooy suñu programme bu ñu wàccee 3 bu ñu duggee 3h bu 5h ñoom ñu externat bi wàcc internat bi tam noppaliku ba 6h ñu duggaat ba ñu julli timis suñu doog a wàcc waaw loolu daal mooy suñu programme incha allah bu ñu jullee timis ba pare rek nag daal di fi jaameel. li may laaj rek mooy ku bëggoon a andi fii tey doomam. mu ñëw jàng si ci daara ji. ci yan numéro la mën a woote pour jot daara ji ak fan la daara ji nekk. waaw daara ji daara sëñ Bassirou Dieye mu ngi nekk Géejawaay en face terrain Limamoulaye ci académia bi ku fi bëgg a ñëw moom bopp xësee ba passé station Touré rek da ngay gis daara ji. numéro yi nga xamante ne mën nañoo jokkoo ak ñoom tamit bi ci jiitu moom mooy 77 541 14 36 mooy numéro kilifa gi loolu moom ku ko soxla rek da nga koy daal di jot numéro bàjjanu daara bi tam moom mooy 77 616 82 98 wala 77 798 75 46 yooyu daal ñooy numéro yi nga xam ne incha allah boo ko wootee di nga jot koo bëgg a jot ci daara ji waaw incha allah Galaye ngi nii nag moom moo yor internat bi xam naa moom boo leen jokkoo ak moom rek dina leen tànnal
ki nga xamante ni moom moo leen di tëjal wala sax man dama doon rafetlu bu fekkee ni mën na nekk rek ñoom ñëpp comme temps bi bariwul ñu jàngal leen surtout këx fi nga xamante ni moom lañ koy tëjee incha allah mu ngi dépendre ci yéen rek waaw asalaamaaleykum di leen santaat bu baax a baax nag di sant kilifa gi nag di sant kilifa gi macha allah yàlla na fi yàgg te wér muy sëñ Hadi Dieye yàlla na fi yàgg te wér yàlla na fekkee lépp njabootam asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. wa rahmatullahi wa barakaatu. kon mbokk yi mi ngi noonu bii mooy émission bi nga xamante ni moom la leen Chabiba andilaat ci jotaayu daara yi ñu ñëwoon fii ci daara Serigne Bachirou Dieye fekk si fi sunu Serigne Hadi Dieye kon ni mu ko waxee la gis nañu programme mu daara ji lépp ni muy doxee tabarakallahu yàlla na yàlla jàppale leen ci mbokk yi bu leen fàtte ni incha allahu rabbi fii rek ngeen ko mën a amee ci Chabiba TV jotaayu daara yi waaye it nag du benn programme bi kese wala du benn émission bi kese la Chabiba am bépp programme wala bépp émission bu Chabiba am bu ngeen ko toppee rek gis ci seen bopp ndax ci wàllu diine rek la ñuy dox incha allah kon mbokk yi lii la leen Chabiba andiloon ci seen jotaayu daara ñu bàyyi rek ki nga xamante ne bii moom moo ñu war a tëjal wala xale yëpp ànd tëjal ñu ko comme ni ko soxna si waxee ci suratul kahfi muy wala boog ñu def ko benn nit xam naa moom mooy gën incha allah bu ko defee rek incha allah ñu tëjee ko ak alquran wa axiru daawana an alhamdulillah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا صدق الله العظيم.